bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konom ba ginnaaw loolu maa ngi nuyu diwaanu salawaat nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bii nga xam ne sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxom bu tedd bi tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlaana wa wasilatina ilayka muhammadin nabiy saalih wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa aqimni bi jahi fi l amali saalih nga xam ne salaatu gi ñetti tur yonent bi ñëw na ci muhammad annabi ak as-saalih ñëw na ci kon sëriñ bi nee na yow sun borom maa ngi sàkku ci yow nga julli ci sunu sang sunu kilif muhammad mi nga xam ne mooy annabi saalih mooy ki yàlla déey mooy ku baax ki nga xam ne day melal yonent bi ne bi annahu saalihan moom de mboolem lu baax yëpp yu yëpp dafa daje ci moom jëfam yëpp moom itam tege ci njub jëfam yëpp di jubalaate waaye di gindi jëme ci ak baax jëme ci ak yiw as-saalih kon mi ngi noonu moom annabi nag tur yonent bi la wax ne moom mag tur yu bari ar rasul moo ko mag ndax ba ko sun borom di déey boobu aadama ruu defaguñ ko ci moom nu bu wutuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yoxtanu la seexul xadim wax nee na ab provision feeñ na lu njëkk amag bi dee fii kon annabi mi ngi noonu waaye as-saalihin mi ngi noonu mooy ku baax ki ku yiw ki nga xam ne mboolem lu baax lépp dafa daje ci moom ba noppi nag di gindee jëme ci ak baax di gindee jëme ci yiw waaye na nga sëlmal ci moom ak ñu ñoom ak i saxaabaam waaye maa ngi ñaan nag ma saxalal ci barkeb yonent bi ma sax ma nekk ci jëf yu baax yi sàkko yàlla dëgëral ko jàppanal ko mu nekk ci joxe jëf yu baax yi lii nag maa ngi la koy ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdu saalih nag mooy mboolem jëf yi nga xam ne yàlla da koo gërëm lu mel ni jaamu yàlla lu mel ni jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi lu mel ne les relations humaines jëflante bu rafet dëggu ak rafetal yooyu yëpp ci al ahmaalu saalih la ne kon mi ngi ñaan sun borom saxal ko ci jëf yu baax yi jëf yu yiw yi salaatu gi nag boo ko adadee valeur numérique am adadu nafsam mooy 2491 ñaari junni ak ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn loolu nag soo jëlee tur wi ahmadu tur yonent wi di ahmadu 53 nga multiplier ko par 47 moo la jox 2491 di limu salaate gi du ëpp du yées jëmmi annabiyu rek 93 la as-saalih 130 la soo boole annabiyu saalih moo lay jox moom itam 223 kon salaatu gi comme neex mën nga koy sikkar lim yi bu la ci neex 53 47 66 92 93 130 99 1313 ba ci 2491 comme neex man nga koy saxal
ci salaatu gi nga xam ne mooy annabi saalix nga xam ne yonent bi lay melal noonu moom la yàlla déey mooy ko baax ki mooy ko yiw ki kon noo ngi doon ngànt di jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu